تركت ما كان لي بالبيع مبتغيا معي نمن ليايق بهاجدي لنا تركت ما كان لي بالبيع مبتغيا معي نمن ليايق بهاجتي لنا فتى وهب يا رزاق يا ملكي لفتح وهب لي وارزقني بكل لنا دخل أزل أجيلا بالبزر محمداتي حتى أخيم لدي نلاي أركانا يسر رجوعي ليتو با وخمني وخيني أزل ورا والتوتم لزام إسكانا Sëriñ Tuubaa nu ko baaxe Almuntaxa sang bi Mbàkke nu ndeya nu neex Sëriñ Tuubaa nu ko baaxe Almuntaxa sang bi Mbàkke nu ndeya nu neex Sëñ Muntaxa Mbàkke sa ay gida neex mooy ayu mbégte di ayu tawféex gaañi dootunu fàtte surne xasida beey Baay Faal njukkal ca Maam Seex gaay dootunu fàtte surne xasida bee Mbàkke Balla Baay Faal sikar njukkal ca Maam Seex Sëñ Muntaxa yaa dàq musiba balaa ba yaa ca ñaan wér gi de sax na tawat gaa ngi jeex kum mbokk julli di mbokk taalibe yi boo leen gisee bàkk boobu nu bàkk xalifa bi yoonu murid Cheikh Mouhamadoul Mountakha ak xasida yu neex yooyu fi jib léegi te Serigne Demba Gueye xasida yëkkati ko ngeen xam na nag am na lu ñuy waaj lan la ñuy waaj bis bi nga xam ne baaxoon koo def di ko amal année bu jot di ko ànd ak mboolem taalibe Sëñ Tuubaa yi waaye mboolem waa kër Sëñ Tuubaa yi waaye mboolem yoonu murid gépp waaye mboolem koy wax ashadu an laa ilaha illallah ñu baax ko ànd ak yow bis bi nag moo del seeti kañ la bis bi 3e jour après tabaski bu nu tabaskee ba am 3 jours fii ci Touba Madiyana première garage bis bi nag ñu tuddee ko as gor jàmbaar garmi ki nga xam ne nee naa ko yow dundee woo yoone waaye danga koo dundal tuddee ko koo xam ne nag ku ko xam diggam ak Serigne Touba waaye ku ko xam diggam ak waa kër sëñ Basiru koo xam ko ak Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi toog jotaayu Serigne Touba tamate ko sëkk muy koo xam ne nag ni ma ko waxee léegi ku dundal yoon wi la dundi wu ko waaye da koo dundal di jigéen joo xam ne jigéen ju mat góor la ndax liggéey la xam jaamu yàlla la xam jokk mbokk la xam boo koy wër këram mbaa palaasam lépp loo xam ne boo ci fekkee asgor da nga ko naw boo ci fekkee soxna su baax si naw ko ñu gën koo xam ci madame ñaa soxna Njaate Prisine soxna Njaate Prisine nag ñu tuddee ko bis bi nga xam ne moom lañu baaxoo amal di ci sant Serigne Saliou nag waaye di ci ñaanal way daw lii yàlla yërëm leen te yeexenu bisi bu nu xëyee dinañ ci jàng xasaayit
dinañ ci wàcce kaamil yu am solo dinañ jàng xasaayid yu am solo dinañ ko fanaanoo dinañ ko yendoo dinañ bernde bu ba digg ba cëggee waaye ñu ciy xaar nag jigéen ju baax ji jigéen ji nga xam ne ku tudd yoonu murid tudd ko ku tudd jigéen ju baax tudd ko muy soxna Jaara nga xam ne nee naa ko maamam ju baax ji rek lay roy muy soxna Jaara bu so borom Poroxaan ki nga xam ne lu baax rek ko ñor lu baax rek lay xencu lu baax rek la bëgg lu baax rek la lay mébét yaayi Serigne Béthio Thine nag nga xam ne mooy yaayi Serigne Béthio Thine muy soxna Jaara Priscine moom lañ tuddee bis bi tey ñëw fii ci place am fii ci tableau hôpital indil ko kartam soxna Njaata nag bu nu ko tuddee bisub Sëñ Tuubaa war naa mën a nekk waaye bu nu ko tuddee ab bis di indi kartam bàkk Cheikh Mamadou Mountakha war naa mën a nekk ndax ku ko xam diggam ma wàkkar Sëñ Basiru mu bokk fa ñuy léppam saf sàpp ak Daaru Minam tey nag moom ñu indi kartam balay booba dinañ jox Serigne Béthio Thine mu sànni ci ay kaddu wax ci diggantam ak yaayam nga xam ne bërki dem moo njaar rek la ko Serigne Béthio tuddee bisub Sëñ Tuubaa mu jëf ci jëf joo xam ne ku ko xam ne lii jëf ju màgg la te it jëfi xol la kon Serigne Béthio dañ lay jox carte bi dañ lay jox kàddu gi nga ànd ak waa Baol TV technicien bi Cheikh Anta yàgg koo ànd ak ñun ba nu commencé bis ba léegi mu yàgg koo ànd ak ñun bu ko defee dañ lay jox kàddu gi Serigne Béthio nga wax dëggi-dëggi sa mbégte ci bis bi dëggi-dëggi sa mbégte ci lii ñu jël jébbal ko cër bii jébbal ko sa wayjur wi nga xam ne mooy soxna Jaara Priscine bu nu noppee jébbal kàddu gi soxna Jaate njëkkanteeg taa bi incha allah taala kon Serigne Béthio Thine bisimilah. jërëjëf mbokki jullit yi waaye jërëjëf mbokk taalibe yi ñi ngi nuyu ñëpp te di leen siyaar waaye tey siyaar ñi nga xamante nii ñoo baaxoo di seetaan site internet bu mag boobu ñaan ko Baol TV télévision bi nga xamante nii mooy télé Touba waaye nag ñiy jiital ci nuyoo beeg siyaar bi Serigne Mountakha Bachir xalif général bépp murit waaye di ko defee noonu sunu sang yu baax yi di ko def daal ci bépp kër kilifa diine waaye kilifa aada tey jii nag bu ngeen ñu gisee ñu toog ngeen dégg xasida yu neex yooyu waaye ngeen dégg jàngum alxuraan mu neex moomu waaye jàngum xasida yu neex yooyu ngeen xamante ni ñu ngi fii ci place bu mag boo xamante ni kenn dootu leen ko présenté fii ci Touba muy place soxna Njaate Pressing soxna Njaate Pressing nag dootuñu ñëw di leen ko présenté ndax yéen sax xamal ngeen ko seen bopp jigéen ji nga xamante ni teel a xëy la xam waaye guddee wàcc la femme battante femme de valeur bi nga xamante ne nii liggéey jaamu yàlla rek la xam waaye nag li ñu fi indi tey nag mooy jox ko cër bi nga xamante ne nii bés bii ñu amal te Cheikh Abdoul Karim Gueye borom mbiri di ko woote waaye bés ba muy sant Serigne Touba Serigne Saliou Mbacké nga xamante ni buñ tabaskee ba ca ñetti fan ya lay doon fee ca Madiane première garage waaye Cheikh Abdoul Karim nag ni ma nag ren moom soxna Njaate Pressing dama ko ci jox cër bi ma ko ci yàgg a jox ndax nag ku baax la te nag ku baax nag moom ku baax foo ko gisee nag moom jàpp ko ndax ñun lu baax la ñuy xeentu waaye soxna Njaate nag ku ne xam na ni nag moom day sunu féete ndax barki Demba Ndiaye gis ngeen à travers le monde sag bu rëy bi mu ñu defal ci sunuy mbokk waaye sag bu rëy bi mu ñu defal ci sunuy nawle ñu woote bis mu def délégation boo xamante ni nii kenn mësu koo gis ci bis ñëw sagal ñu siggil ñu sañse defal ñu teraanga joo xamante ne nii foo xëy na sunu njort kon kooku nag ku am ku mel noonu moom wax dëgg fa yàlla sant rek la war kon ñu ngi koy sant waaye di ko ñaanal nag sunu borom mi nga xamante nii moom jaam ñëpp mu yàggal ko fi waaye nag mu defal ko xéewal ak mucc ba li mu yéene liggéeyal ko maamam ju baax ji mu àggale ko moom nag bëggul kenn ku dul nag Serigne Fallou Basiru ñu ngi koy ñaanal nag mu cofeelam gën a yokk ba li mu yéene liggéeyal ko mu mottali ko waaye di ñaanal sunu yaay ju baax ji mu yàgg fi loolu te wér kon nag Baye Karim nag dafa ñëwoon tey jii borom mbiri indil ko carte bi nga xamante nii moom la koy jox ci bés bi waaye nag di ko woo nag ci bés bi yaay booy kon man moom sa doom maa lay woo ci bés bi ndax Cheikh Abdou Karim moom ku ne xam na ni mu demee ak man sama bés bi communication bi yëpp moo ko yore daanaka defuma ci dara lépp moo ko géré kon nag bu xewlee man damay bàyyi lépp lu ma jàppoon ñëw ànd kook moom kon nag man ren moom maa lay woo ci bés bii nga xamante nii bésu Cheikh Abdou Karim la borom mbiri xamante nii daa jël lépp teg ko suñu loxo man ak Serigne Saliou kon nag ñu ngi la ciy woo te di la ci tàllal loxo nga ñëw ànd kook ñun buñ tabaskee ba ca ñetti fan ya waaye Madiane première garage bu ñu xëyee dinañ ci ne bu guddi jotee nag ñu doog a tàmbali cant gi sant Serigne Saliou Mbacké kon mi ngi noonu nag ñu ngi ci woo ñëpp waaye nag ñi ngi fii nag kon di waajal joxe carte bi Cheikh Abdou Karim boo ci tegee ay carte rek après kon ñu soog a joxe yi. man sama lépp damay sant ginnaaw bi ñu nuyoo kilifa dëkk bi ndax bépp murit moom doo tàmbali te nuyu woo sëñ Mountakha di ko ñaanal mu yàgg lool ci jal bi
te yan bi oyof ñun nag ay taalibe lañ ay taalibe yu xeebu lañ daanaka suñu lépp sëriñ bi la suñu lépp Tuubaa la kon suñ borom bu ñu suturaalalee ñu am fu ñu toll ci Tuubaa delloo ko ci dëkk bi yaakaar naa lu war la comme li may wax à chaque fois rek kuñ fi ndayele da ngay dem kuñ fi tuddee doom da ngay dem kon kuñ fi tuddee bés pourquoi pas nga dem man nag bu ngeen ma tuddeewul woon sax damay ñëw ndax maa ngi yéen a far gi mooy dama tàmbali dara di oote ngeen fekk ma ci man Daaru Minam laa dëkk waaye li tax waa Jannatu à chaque fois ma leen koy wax desu leen ginnaaw ndax cantaakun yëpp fii la ñuy fóotloo Cheikh Béthio nag moom maa yaayam ndax man wax dëgg yàlla ci ngom laa damay tafu rek ne ñàpp ndax yaram ak tegginam ak bëgg ak cofeel ndax nit ki bu la xasee ba bëgg teg la fenn mënee su ko fay donc diggam ak moom tax na ku ne xaj na ci te yëfi ñëpp lu ne ku nekk nga ca kon yow Cheikh Abdou Karim bu dul woon sa digg ak cheikh bi bu dul woon sa digg ak Serigne Saliou Tine sama digg ak yow fóotlukaay bi ngay client wu Njaate pressing di tagg Njaate pressing fu ne amoo sañ-sañ fóotlu fenn kon tey boo xewlee Njaate war naa mën a ñëw boo ma dippeewul woon bis bi war naa mën a ñëw te bis bi nag dama cee saf-sap ndax ba ma ko estaté laa gis ne fa tubaarkàlla samay ñoñ daal ñi ma bëgg ñëpp yow ñooñu ngay topp ba ñooñu yow la ñuy topp ndax riposte yi bari na ñëpp a ngi koy xaar kon duma guddal damay gàttal di leen wax ni incha allah bés bi bésu Serigne Touba la bésu cant la cant nag moom ñëpp a ci xaj man ñëpp laay woo man deselu ma kenn di leen wax ni korité la fi xewoon ñi bëgg dab-dabaal na ñëw ci tabaski 3 jours après tabaski ñu dem Madiyaana rek incha allah premier garage du noonu ànd ceeg borom mbir yi ndax ñi ma doon laaj borom mbir yi man duma leen ko wax da ngeen di fexee ñëw xam kan mooy borom mbir yi mu defal leen ay mbir kon Njaate pressing mi ngeeg borom mbir yi muy sëñ Abdou Karim Gueye 3 jours incha allahu rabbi yàlla nañ ko fekkee tal ko waaye yàlla nañ ko mën lool ba lépp luñ ci xalaat rek suñ borom defal ñu ci lu kawe suñ jort jërë ngeen jëf min jaadali karaman bi an ulasima qur'anan hudahu jala man kaana lillahi kaana lahu jallahu wa man tawazzala bil maa'i lahu bila allahu salli bi taslimin bila adadin alayhi bil aali wal azaabi wal fudalaa lillahi qad tubtu aydan wa huwa yaghfiru li zanbi wa yasduru aybi billasi fudilaa loo xitaabi wa taatini ijaabatuhu dunya wa uxra wala abuxi bihi badala fajkat bu mag la ñaanam du mooy la yàlla la may cey du gantu soxla fajkat bu mag la ñaanam du mooy la yàlla la may cey Habibullah waay al ifada
du gantu soxla fajkat bu mag la ñaanam du mooy la yàlla la may cey Habibullah waay alifada du gantu soxla Habibullah waay jàmbari sin Seex Daaru Rahmaan fajkat bu mag la ñaanam du mooy la yàlla la may ci Habibullah alifada lu soxla tar tar mu faj ko ba mu weer Habibullah alifada mooy taal bu dul fay lu soxla tar tar jàmbaari Sëñ Balla Faali alifada jàmbaari Seex Balla Faali ay lu soxla tar tar mu faj ko ba mu wér alifada sama waaji ay taal bu dul fay sa jikko moo baax Habibullah ay alifada sa jikko moo baax yaa ame xar baax yaa baax borom baax baaxul ñun tey Habibullah alifada faj aju rekk mbiram waaye ci lay xëy tabe loolu xamul nay buur bey ki lay fay Habibullah alifada faj aju rekk mbiram waaye ci lay xëy Sëriñ Saliou la defar moo la yar moo la sol xam-xam bi ngay xam le alifada yow nag say maam amul kem moo tax nga am jom ñu jox la xam-xam ngay def ci ñun tey Seex Balla Faali sa maam faj aajo rekk mbiram waaye ci lay xëy tabe lool Habibullah alifada buur bey ki lay fay na yàlla aar la alifada samu la may la xewal musal la guddal sa fan tey na yàlla aar la jàmbari sin Seex borom Daaru Rahmaan jàmbari Sëriñ Saliou borom Xelkom jàmbari Sëñ Balla Faali jëng sa maam na yàlla aar la samu la may la alifada xewal musal la guddal sa fan tey amin amin yaa rabbil amiin na ñëpp def ñaan bur yàlla moo lay fay. waaw kay mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ginnaaw bi nu sant yàlla julli ci sangu-sang yi Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam ku dégg xasida yu neex yooyu ak bàkk yooyu ñu bàkk jàmbaar ji ñu toog di jàmbaari Serigne Touba waaye di jàmbaari Serigne Cheikh Daaru Rahmaan waaye di jàmbaari Serigne Balla Fall Dieng waaye di sagub Serigne Saliou ngeen xam ne wax dëgg yàlla lu am solo la te it am na bis bu ñuy waaj bala ñoo ñëw dëgg-dëgg ci bis bi nag di leen nuyu xalif général kullu murid Cheikh Mouhamadoul Mountakha di ñaan yàlla yàggal ko fi te wéral ko ba ay yéenam ak i naalam mu defee ko ni ma ko bëggee te ànd ko mboolem taalibe yi di nuyu baax xalifab sëriñ Addu borom dër bi sëriñ Mudu Habib waaye nuyu xalifab sëriñ Cheikh Daaru Rahmaan waaye nuyu xalifab sëriñ Balla Fall Dieng sëriñ Murtada Dieng di ñaan mu yàlla guddal aw fanam te wéral ko ba ay yéenam ak i naalam mu defee ko ni ma ko bëggee ànd ko waa sëriñ Balla Fall Dieng yi mboolem taalibe yëpp kenn bañu manqué barke Cheikhul Khadim di nuyu baax mboolem koo xam ne yaa ngi ñuy bàyyi xel du ñu teewlu ci biiram ak bitim réew foo mën a nekk képp kuy topp site bu mag bii di Baol TV nga xam ne ku ko xam ko ci liggéeyub Serigne Touba bi mu koy wane fépp ci biiram ak bitim réew ànd kook ndaw ñu xarañ ñoo xam ne jamono bu nekk ñu ngi ci liggéey bi tey nag ñu ñëw fii ci kër mën naa ne kër Sëñ Balla Fall Dieng waaye kër Sëñ Cheikh Daaru Rahmaan kër Sëñ Balla Fall Dieng nag ak kër Sëñ Addu borom dër bi benn la ndax lenn lan bokk lu mu desee doo muy Sëñ Touba te ku leen xamoon seen jaxasoo mu yàgg lool nag moo law ba
demee ci nii ci njaboot gi mu demee ci njaboot gi di nuyu baax kii nu fekk si ak ëtt bi ñu nekk di ëttub Serigne Balla Faly Dieng ñu fekk fi sëtam direct muy Serigne Habibullah ñu gën koo xam ci Ifada muy sampub Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké di sagub Serigne Saliou di sagub Serigne Saliou waaye gëm Serigne Cheikh Darou Rahman tam nanga ko sonnal jamono bu nekk muy nemmeeku Darou Rahman di nemmeeku sëriñam di nemmeeku taalibe yi di ànd ñoom liggéey Serigne Touba bi te yaafusu benn yoon te nag ñëw ñuy waaj bis bu mag bis boo xam ne yàgg nañ koo def di ci sant Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké di ko ànd ak mboolem dongay tërbiye Serigne Saliou yi doy na ci rek ne bi ñu nekkee Xelkom moom mii bokkoon na ci ñi nga xam ne daan nañu xamal alxuraan féetoon nu mag nga xam ne loolu rek doy na sëkk bu ñu yemoon ci loolu rek chaque année mu def li ko war ci bis bi te du ci xaar dara moo waral jéego yi nu jéego danoo def leen war a def ñëw fekk fi sëriñ bu baax muy sëriñ Habibullah Ifada di dimbali doomu aadama bi ci saahir ak ci baatin képp koo xam ne am nga jafe-jafe sa wàllu yaram wala nga yëg dara lu lay metti sa wàllu yaram waat naa ci alxuraan boo jokkoo ak moom mii yàlla suñu borom taxawu la ca loola bala na nga ko bëgg nga amee ko nii moom nag lii ñu def sax nekkul lu ko gënal waaye nag da cee am loo xam ne wane mbiri sëriñ bi kat wàññiwul dara wane mbiri sëriñ bi kat lu am solo la moo waral ñu indi ñu def lii moo tax ñu ànd ak moom ñëw indi ko carte bii nga xam ne mooy carte bi nga xam ne jamono bu nekk ñu koy ànd ak mboolem ñi nga xam ne da leen dëpp bis bi tey nag ñu indi ko kàttam fekk fii ci pencum sëñ Balla Faly Dieng ci Touba Darou Tanzil ci kërug boppam wax dëgg yàlla lii lañ doon ñaan yàlla suñu borom dimbali ko nag mu bari kër loolu ci Touba gi te wanewu ko di koo xam ne li may wax ci moom ñi ma ko gën a xam fopp ñi ngi fi waaye li may wax ci moom moo gën a xam ne lu am la lu yàlla dogal la xëy na ñi niy di tudd ay sëriñul asraar bari na trop ci biir réew ak bitim réew waaye moom mii de mën naa waat ci yàlla ne ku ma tegal kaamil ma waat ci yàlla ne képp ku jaxasoo moom ci wàllu asraar billaahi te aajo rek yëkkati la bu la yàlla booleeg moom sa aajo boobu saafaraw loolu nag waxiwu ma kon bakkan waxiwu ma topp ma sama bakkan rek di wax wala may wax loo xam ne damay wax ngir dara waaye damay wax li ma xam ndax bi ñuy nekk ca Xelkom Darou Salaam 10 bokkoon na ci ñi njëkk ci gën a géeju ci alxuraan daj ci lu ne nag daj ci ay coono te alxuraan damay faral di wax ne képp ku ci daj ay coono boo ci defu di ci dindi rek ci yow la waaw loolu nag wuyu si ko ba jamono jii képp ku am ay yitte am aajo bu taw a faju boo jokkoog jëmmam ji yàlla suñu borom jaar ci loola faj say aajo insha allahu taala ci kàttanu yàlla kon maa ngi koy wax ñëpp képp koo xam ne yaa ngi bàyyi xel Baol TV loolu maa ngi koy jàllale message bi may jàllale la ngir dimbali ci jaamu yàlla yi nga xam ne am na ay jafe-jafe wala ay tawat yu taw a faju jamono ji nag daa xaw a day waar loolu te naqare waxee moo waroon tey ñu bàyyi lépp nekk suñu bis boobu ànd ak mboolem ñu ne am ànd ak waa Baol TV ànd ak seen Demba Gueye mi nga xam ne moo doon yëkkati xasido yi neex yi te seetlu loolu ak bayit yu am solo yooyu nga xam ne moom la jëmale ci sëriñ bi nga xam ne loolu moom nee naa ko xam naa ci après moom lu ñuy def kaset lay doon ndax loolu mënut a ñàkk nga xam ne ban dalee ànd yàgg na waaye bayit yii mu wax fii yàlla xam ne maa ngi doog a dégg tey ci moom xëy na nag luñ ko wax yu la bi mu nekkee ci jotaay bi wala lu mu xalaatoon bu yàgg la te dencoon ko xaw na maa sax def àll macha allah yal na yàlla barkel la te yàggal la fi te bàyyi la ak sa baat di nuyu baax Cheikh Anta mi ñu àndal waa Baol TV ci technicien bi bu baax léegi mi ngi ànd ak ñun liggéey bi mu rafet loolu te yaatu loolu wax dëgg yàlla te ànd ceeg ñun ak dal ak tey ak bëgg mel na ni lii ñu def moo ñu gën a bëgg chaque année rek saa jamono bu ne rek bu ñu ko woowee mi ngi bàyyi yitteem yëpp ànd ak ñun liggéey bi di rafetal ba mu rafet Cheikh Anta ñu ngi lay siyaare baax sëriñ bi ci suñu xol sedd na bu ko defee dañuy jébbal kàddu gi sëriñ bi bu ko defee moom it mu wax ay kàddu cantam moom it nuy mbooloo mi woote ci bis bi ay niti boppam wax diggi lim ñuy ñaax te dolli na ko bu ko defee ñu doog koo jébbal carte bi mu ñaanal nu ñu dellu ci yitte ak jàmm kon bu ko defee ñu jébbal kàddu gi sëriñ bi incha allah taala bisimilah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu fu ngeen fi mën a nekk di sant yàlla bu baax ak yonenteem alayhi salaatu wa salaam ñaanal suñu buntu ci sëriñ bi di ñaanal bu baax mbokki taalibe yi nga xam ne jóge nañ fa sori ngir ñëw fii ci bis bi doon bis boo xam ne bis bu ñu bàyyi xel la bis bu ñu jàpp la ngir yàlla ak yonent bi ak sëriñ bi xëy na kàddu yi du ci mën a bari waaye dinañ ci taxaw ba nga yëg ne taxaw nañ ci di ñaanit lépp luñ ci def sëriñ bi nangul ñu ko bi jaahil xadim
di ko fàttali mbokki taalibe bi yëpp rawatina ñi nga xam ne ñoo féete ci weer googu ngeen nekk muy Madiyana di ko fàttali ñëpp rek di wax ne bis baa ngi noonu nañ ci taxaw te lépp rek ñu jëm ko def ci nim anam mu gën a rafetee ngir te xam ne sëñ bi dong lañ koy defal lu ci suñu warteef itam muy lu ñu warloo fii ba bis ba dañ koy def incha allah waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu jërë ngeen jëf